wa taala julli ci yonenteem ba seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla boole jéggal te boole nu yërëm tomb bi ñuy fàttalante dañu koy sempe ci kàddu goo xam ne Sëriñ Tuuba al Cheikh Muhammadul Muntaqa moo ko fàttali ci ayu bis bii ñu génn rekk jamono ba muy dajale ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu jàng ak jàngale ak gëstu baat ba mu ca tudd fàttali ko ca ne na ko ñépp baal xel mooy lim tudde al masuliyatul kubra masuliyatul kubra mooy yan bu diis ba ban yan mooy li alquran tudde al amaana inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula yàlla dafa teg ab yanam ne ana ku ko nangu ma yan ko ñépp na xiim bokk yi yan boo xam ne kenn ci mbindee fi suñu borom yi ñemewu koo yanu xanaa dafa diis walla ki koy yane moo diis moo toll noonu ki ko yanu moo toll noonu li muy yane moo diis walla kiy yane moo toll noonu yaar yépp a ci daje waaye nee na nit mag ba mu ñëwee daf ko ne dëngaañ ne nañ ko yan muy lan amaana nag moo yan bu diis bi kon bi sëñ bi tudde al masuliyatul kubra masuliyatul kubra nag mu yan bu diis boobu daa mel ne moom la xam ba tax mu ne lim am yéene te dana ko fësal ba ñépp dégg ko gis ko mooy waajal ab jàngukaay boo xam ne lañu fay jàng day tàmbalee ci ki soog a dal ba nit di wan aw lef ci këyit mooy fa jàng yam doonte jàng du jeex ndax li ci kaw suuf yàlla rek moo xam lépp loolu nag dafa mel ne bu ñu ko waxee xel naa dem ci ndaw nag bu ca waree dem am na lu war kilifaam ci moom laata ndaw di dem